Mbacke mbër feeñ na. waaye Xaadim dégg naa dëgg. rek bu nelaw bu sañoo nelaw ba yandoor tey de ci li nga gis. Siteu sama doom tarkindaa bi sañoo nelaw ba yandoor. champion feeñ na de. salaam gars yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax ñu dem déglu ci Khadim Ndiaye li mu wax ci combat Franc Eumeu Sène démb bi après ñëwaat léegi bu leen fàtte di abonné nag di like di partager ngeen may seen bi doole bu baax a baax gaa ñu dem. sikkatal ko ba pare Franc day xool Eumeu Sène bu dóoree mu esquivé ko ci luur bu mel ni Franc. man loolu ma jaaxal. mais sérieusement parler bu ñu soxor bu ñu wax dara mbër feeñ na mbër feeñ na. barki Serigne Fallou Mbacke mbër feeñ na. waaye Xaadim dégg naa dëgg. rek bu nelaw bu sañoo nelaw ba yandoor tey de ci li nga gis. Siteu sama doom tarkindaa bi sañoo nelaw ba yandoor. champion feeñ na de. ana Boy Niang du nelaw. kooku dégg naa daa jiwaat la otoom ak oto la njang. Abdou Bakhoum moom dégg naa ba mu génnee stade dafa jubali ca dex ga la doon dugg. dex ga la doon Abdou Bakhoum. boo génnee stade bi am na dex gu mu jàkkaarloo. dégg naa fa la doon dugg. Franc li nga def baaxul de. ci ëkkan presse Franc ba na Modou Lo dugg see ngay xam ne ñii ñi ngi préparé seen lam Modou Lo mës sa dugg see noonu. booy boobu saay pire ngi noonu. yaa oustaz saay pire ngi noonu. parce que sëñ Fallou Mbacké te lii laa bëgg nag Modou dama bëgg làmb tey bi ñuy seetaan fii ma gis Franc nekk ci biir géew bi gaa yëpp a ngi toog fii fees del. battre na record. naa la yëgal leen de. mbër mës ta def. naa la yëgal leen de laaj Modou danga may laaj. waaw Franc daan na lébu yi daan na séeréer yi Franc moo daan ba daan ab koroboro ngeer bu sab ab koroboro la ñëpp la Franc fi mu ne nii dama lay wax ni Franc nii fi mu ne nii guddi ñu toll nii fi mu ne nii guddi yi ñu toll nii Franc mi ngi ci fukki mbër ak juróom te 25 la jëm nag. njaago buy tàllal Senghor ba ma juddoo ba tey maa ngi koy doog gis njaago buy buy tuus njaago buy njuug barki Sëñ Fallu Mbàkke mbër feeñ kii kenn dootu ko may 100. barki Sëñ Fallu Mbàkke man mii sax man tàngoor ak may bëgg a rey ba ma gisee Franc mu si meeku damaa mel ni ku girib ba ma gisee Franc mu si meeku njaab barki Sëñ Tuubaa damaa mel ni ku girib ndax damaa xam ne ci samay doom la jëm. Khadim la force éliminatoire. la technique te ba fara Franc ba mu dëbbee sol Eumeu Sène. la ilaha illallah. non franchement buñ soxor nag ma dun quoi. dafa mën a bu caaxaan jeexee dëgg des. tey ku def ni Eumeu Sène daanaan nga parce que Serigne Fallou Mbacké Franc daanaan la quoi. te xam nga ne mbotkat la Eumeu Sène. non Franc Eumeu Sène wet gi lu ci nit takk mu lu ci nit takk Eumeu Sène ko moom parce que Serigne Touba Mbacké mais Franc daf ko éliminé tànk ba xoolaat leen mbot ma ba mu koy kii te ba mu koy sañaxal ci suuf di ko dëpp bu Eumeu Sène dindiwuloon loxo bi day damm. day damm da ko doon damm. kon nga xam ni Franc c'est un bon technicien Parcelles nag. lamb wuy si na leen. wallaay lamb wuy si na leen. barki Sëñ Tuubaa Mbàkke lamb wuy si na leen te dara mayu leen ko nag lu dul seen ànd bu rafet. xoolal tey Parcelles ni ñu ànde booloo. maam père ba nekk seen kanam. père ba yàlla na yàlla guddal fanam man damay bëgg ay nit même su ngeen nekkee sama ennemi sax bu ngeen juboo damay ñaan yàlla ngeen gudd fan. ndax mbooloo mooy doole. mais ma doon mbër feeñ na de. mbër feeñ na. barki Sëriñ Fallu Mbàkke buñ soxor nag bu kenn soxor nag. Xaadim mbër feeñ na. tey ku xool ni Franc bëri ak Eumeu Sène daanaan bu mel ni Eumeu Sène daanaan ku dul fadirin man nit jàppale ko du ci ay wax rek wala feeñ ci ay ëkkan presse Eumeu Sène wax dëgg yàlla indil na waa Pikine ndam lu ne. mention spéciale à Eumeu Sène. Franc ma daan du gàcce. Franc mii dina fi daan keneen ku dul Eumeu Sène. barki sëñ kii ma gis nii kii ah man de nagu tóoroo nañ ma baal ci kaddu gi nagu se surki cam. Khadim am na foo nekkoon de. dama ne Franc nañ ma baal ci kàddu gi danga naan nagu tóoroo nag man dama toog ba ci yàgg may xoolaat. bind Franc bi quoi car macha allah yàlla na ko yàlla lafal cat. xam nga mais tey soo xoolee Franc rek wax dëgg yàlla mbër ngay gis. sérieusement par li ñuy wax ci mbër yëpp mi ngi ci Franc. ñeme na te Franc ñi ma gis mu daan ñëpp dafa dox ci seen kaw. mais li ma jaaxal mooy. tey jii am na mbër yoo xam ne coup yi mu jël buñ ko jël dañuy wori. ba Franc bi ñu ko joxe victoire ba muy dem mi ngi sañe. waaw gis nga mi ngi koy fomp te mënoo ko woon a xam ci moom bi mu daane ba pare nga koy doog a xam. waaw mais c'est parce que kon da ngay xam ni kii ku taxaw ne Franc da nga ragal kon xamoo Franc. mais jël na même coup bi ci Bombardier barki Sëñ Tuubaa Mbàkke c'est que Franc day jël coup mais day gën a gëtëm te ku xam ne ku xool ki nga xamante ni mooy Eumeu Sène di nga xam ne nag moom bàyyiwul boppam macha allah ndama defete dikk rek te ki la daan nag dalaa gën a bëgg bés bi. ma wax Franc man suñu bëréew mu daan ma bàyyi bëri. waaw léegi dafa naan ma wax wallaay suñu bëréew mu daan ma bàyyi bëri. ma li ngay wax dangereux na de. yoru bëréew bu ma daan. Franc lu garaaw laa leer su ma bëree woon Franc suñu bëree woon su amee ci man rëpp ma teg sama ngemb
même seen li nga wax ni fan ngoo teg. nañ bàyyi nañ ñaan Ama Yàlla may ko ndam mu daan ko. loolu moom benn affaire la ndax am na nu coow lay demee nañ nekk ci beneen débat. mais non Sénégal dañoo bëgg sa combat. France suñu wéy géej ñu contact. waaw ci lay xam ko mooy Eumeu Sène moom nu mu foog nii dafay nelaw. yaakaar naa yow buñ demoon géej ñu géewal ñu. asalaamaaleykum gars maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm boo leen seetaanee vidéo bi abonné leen di liker di partager bi nag du chaque jour lañ ciy def vidéo quoi yenn saa rek bu ñu amee temps yi lañ ciy def vidéo yéen ma gën a xam tey Khadim Ndiaye laa leen indiloon tey non Khadim Ndiaye du nit mais combat bii nii booy xool ren moom saison bi yëpp ay combat yu neex kese la mais surtout combat Franc Eumeu Sène combat boobu moo daax ci combat yi combat Balla Gaye Siteu moom du combat quoi loolu moom du combat moom wax dëgg fa yàlla combat Bombardier kii Jackson du combat yéen ma gën a xam lii mooy vrai combat bi combat dootu ko dafa quoi mais Khadim Ndiaye rek na moom quoi billahi wallahi mais waa Parcelles ñu ngi jeexal waa Pikine de affaire nu mu demee noonu sama gars yi man mosuma gis lii quoi billahi wallahi Modou Lo dafa ñëw jeexal mbëru Pikine yi yëpp laa la wax nii Franc ñëw bëgg a jaar fi Modou Lo jaar moom tamit waa Pikine tamit duñ bañ loolu waa Pikine war nañ bañ loolu quoi dégg naa benn waaye naan Boy Niang na takk bu dëgër quoi taxaw xam ne Franc ci koom la jëm si mais Boy Niang bul gën a ñaawal affaire du quoi ngir yàlla bul gën a ñaawal affaire gis nga boo jëlee Franc ba mu daan la woy bu ñaaw ngeen di am Modou Lo jël leen tegale leen yéen trois yëpp mu daan leen Franc ñëw daan Ama Baldé daan Eumeu Sène mu def yow Boy Niang bañal dellool avance ku la jox avance bul jël Franc ku mu jël daan la Franc du comme yéen a mbëri yi nii de man non comme ni ko gars yi di waxee rek quoi ñëpp Franc dafa yéem ñëpp quoi dafa yéem Sénégal yi yëpp Franc def bërëm dafa assuré quoi day bëre ba jeexal du def benn faay boo xam ne nit mën na ko critiquer non Franc bëre bu wóor la yor barke alxuraan bëre bu wóor la yor sama gars yi combat Franc Ama Baldé Franc ban erreur la deful benn erreur moo Eumeu Sène deful benn erreur lépp daf ko teg ci yoon teg ko ci xam-xam day ñëw ne la li ma la bëgg a def forcément dama la koy def nga mënoo ci dara nga taxaw ma def la ko nga arrière ma def la ko gis ngeen Eumeu Sène bu taxawoon démb ci combat bi gëm naa ne combat bi ci 30 secondes yi nga xam ne Franc waxoon na ko Eumeu Sène yaakaar naa foofu la naroon jeexee quoi Eumeu Sène heureusement bi mu nekkee di arrière quoi gis nga bëri bu mel ni Franc bu dul sa arrière bu dul sa génn saako yi ñu bëri nag loolu la ñuy critiquer Eumeu Sène instant bii nii waroon bu mu poussé moom sa ci saako yi waroon na génn saako yi ñëwaat boobu fekk naa bëtu Franc bi Eumeu Sène dóor na ko ci R4 ba R4 bi toj loolu rek waroon na tax yow bi ñu la jékkoo bu sës la ci saako yi génnal quoi Franc dem aata ñëwaat nga noppali waale mais Eumeu Sène jàmbaar la quoi du daw boo gisee làmb ji moom jàmbaar yëpp dañuy daanu jàmbaar yëpp nag parce que làmb amul lu ma arrière bu ñu la jékkoo arrière bu laajee sax nga wane ginnaaw waneel ginnaaw dem ñëwaat te Eumeu Sène rëy na def loolu rëy na génne saako affaire yooyu noonu mais combat bi daal dafa neex quoi billahi wallahi ñaari jàmbaar la quoi ñaari jàmbaar bu nekk xam na Franc moom amul lu muy ragal ci nit amul lu muy sóoraale ci nit moom bëgg-bëggam lay ñëw li mu bëgg a def ñëw imposer la ko yow mënoo si dara
force mu jàpp la bu yeboo mu jël coup comme ni ko Eumeu Sène def démb rek gis ngeen ko Eumeu Sène toj na R4 bi te terewul Franc dafa dox ci kawam Franc daf ko ne woon foo nekk ma fekk la fa jël la jàpp la daan te noonu la ko defee démb noonu la ko defee quoi même boo koy rey day ñëw bari yàlla Franc gaynde la quoi Franc gaynde non man mbër bu mel ni Franc mosuma ko gis quoi billaay wallaay bëre bu wóor la yor mun loolu bëre mu enserré wul quoi mën na yëkkati loxo di jéem a dóor nga fekk ko foofu ci suuf mën nga ko jaxase def ko li nga bëgg a def quoi mais Franc benn mbër du ko bett benn mbër du ko bett du yëkkati loxo mukk ba ngay xalaat ne da ngay jël si tànk yi Franc bëre bi mu yor benn mbër amu ko fi bëre Franc bi moo gën a wóor mbër yëpp moo gën a wóor mbër yëpp loolu moom dafa leer moom sans moom Franc comme ni ko gars yi di waxee rek mooy futur roi des arènes mais man gëm naa ko quoi gëm naa ne Franc mooy doon futur roi des arènes xaw ma nag mu fay demee noonu ndax Modou Lo day bàyyi gars yi teg couronne bi ndax Modou Lo day am ku koy daan Franc jël ci moom couronne bi xaw ma nu muy demee noonu mais Franc yàgg-yàgg dana jël couronne bi loolu moom leer na ma fekkee laa si jël nii bu ko bàyyi moom couronne bi force mbër bu mënul daan amul ci làmb ji instant bii nii Franc amul benn mbër boo xam ne mën nga ko daan waaw amul tamit benn mbër boo xam ne mën nga ko bañ quoi noonu la fa demee waa Pikine nag sonn nañ trop waa Parcelles sonal nañ waa Pikine way bëgg naa leen gars yi abonné leen di like di partager jaajëf sama gars yi